jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. mbokk yi asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax ñu ñëw ci vidéo tey bi ñu jéem a tënk rapidement rek mesures yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye jël na ko bu si njëkk jëm ci littoral bi nga xam ne nee na ñu arrêté lépp luy travaux ci géeju Sénégal beneen bi mooy les nouvelles nominations yi nga xam ne gis nañu ne que waa Pastef ci boppam nitu Pastef yi ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef ñi ngi leen ñu jox ay ndomboy tànk pour ñu liggéey réew mi donc dañ koy jéem a tënk bu gaaw ci vidéo bi. Concernant le littoral sénégalais on va remonter un peu plus loin parce que ñun ci lu ñu fekkee man bokk ci lu ma fekkee ci littoral bi ci géeju Sénégal gi à la région de Dakar plus particulièrement ñi fa njëkkoon tabax sous Abdou Diouf c'était feu le président Abdou Khadre Sissoko bi nekkoon président Assemblée nationale sous Diouf beneen bi c'était la famille Noujaïm ñu tabax ci géej gi beneen bi c'était Yacine Diouf la fille du président Abdou Diouf ñu tabaxoon ci fin wu la corniche ouest te loolu man personnellement ci lu ma fekkee donc c'était le début bu ñu commencé di laal suñu géej parce que géej ak nit lu mu la mënti wax kenn amul sañ-sañu nga tabax ci géej kenn amul sañ-sañ tabax ci géej amul benn loi bu Sénégal bu la jox sañ-sañ nga tabax ci géej sauf ay dérogations yoo xam ne nguur mën na ko defal ay entreprise lu jëm hôtel lu jëm restaurant lu jëm parc d'attraction parce que loolu askan da ci gis boppam ndax day créer emploi day créer richesse te teewul sax état bés bu lay jox bàyyi ngay hôtel ngay restaurant ngay centre commercial dana naan tabax yi ngay tabax de man de état comme que dama lay abal dong muy bàyyi tabax ko tabax bu yemamaay ba nga xam ne bés bu ma koy ñëw di toj ci toj googu sax du am coono ci man état donc littoral loolu la comme que ñoom dañoo tàmmoon muy Abdou Diouf muy Abdoulaye Wade muy Macky Sall ñuy saax-saaxe sunu suuf ba ñun benn instant nous trouvions cela normal fekk dara du ci dëgg dara du ci yoon dëgg lañu yenn sorties yi ma jàmbal même na Ndour Faye dóorkat yooyu ñu naan ñu waaw xam nga am na maçon yoo xam sax liggéeyatuñu am na ñoo xam ne dañoo dang ut seen xaalis ba jënd fa terrain ñooñu lenn la ñuy wax état su ko neexee sax du indemniser ñooñu parce que yow littoral bi bàyyi ngay am bàyyi amoo sax droit am titre foncier ci géej gi amoo droit bañ nañ ko c'est tellement bien réglementé que étranger laa wax de étranger amul sax droit jënd kër ci géej parce que loolu état da koy bañ parce que danaan man su ma joxee étranger géej ñu tabax ci géej bés boo xam ne nekk naa en conflit ak réew yi nga xam ne seen doom ñoo jënd sama géej nit mën na jaare ci géej gi dugg sama dëkk te du nga ko yëg nag si géej lay jaare dugg directement ci këru ñooñu dugg sama dëkk moo tax gis nga c'est tellement bien réglementé mais on nous a tellement habitué sous Wade la taxar naa si sous Macky on nous a tellement habitué def lu leen neex ba nga xam ne léegi ñun dañu dem ba trouver cela normal bay trouver ay circonstances atténuantes kuy dem bay jënd un terrain ci littoral Sénégal ci géeju Sénégal yow à la base waroon nga xam ne yow fii muy géej gi état du ko jaay parce que état moomu ko Macky Sall moomu ko Abdoulaye Wade moomu ko Bassirou Diomaye Faye moomu ko ñun doomu Sénégal ñoom moom suñu géej mooy loo xam ne yàlla moo ñu ko jagleel. président lan lañ la permettre mu ne man de fii def naa bàyyi 50 ans bàyyi 20 parce que Abdoulaye Wade la commencé ñu jël la 2 hectares defal la bàyyi mu dem defar ci suuf jaar ci suuf ñu dox ko titre foncier mu ñëw di ko jaay te yow à la base yow en tant que acheteur tu devrais savoir que lii ñu lay jaay donte ñoom dem nañu nguruj ba defal la ay këyit. lii amul kenn amul sañ-sañ jënd ko déggoo ma ne leen ne bañ nañ ko ba état sax su la nee defal naa la bàyyi parce que dafa nekk utilité publique muy hôtel muy restaurant muy un centre commercial muy un parc d'attraction état bañ na ko sax danaan yow bés booy tabax de donte jox naa la bàyyi waaye tabax ko tabax bu woyof parce que man bés mën na ñëw ma soxla ko pourtant su ma koy toj si du ma sonn pour toj ko pour vous dire que c'est tellement bien réglementé maintenant il faut accompagner le gouvernement le président si décision yi nga xam ne parce que ñun ñoo ko moom ñun étant jeunes mais nous avions passé toute notre jeunesse di fooyee foofu géeju Mermoz la corniche ouest la corniche est dañ fa daan fréquenter tout le temps et ça faisait plaisir nga nekk xale bu ndaw di dem di gis géej mais maintenant tu vois même plus la mer t'as même plus accès à l'océan Atlantique bi nga xam ne suñu géej gi nga xam ne ñun Sénégal ñun ñoo ko moom ñu jël ko saax-saaxee ko après bëgg a toog nag di ut ay lay
naan waaw dina am ay répercussions waaw parce que am na ñoo xam ne dañoo dang mais ku dang ñun suñu ay wayjur bu ñu jënd kër biir Dakar dañ ko jënd ci géej gi kay tey kan man sama këru wayjur kan moo mën a ñëw taxaw tey naan ko fi nga ko tabax waroo ko tabax parce que tabaxu ko ci géej tabaxu ko ci kaw tali tabaxu ko ci espace su jàmbur parce que état dafa réglementé biir ne ku nekk fii ngay dëkk fii laa permettre nit ci dëkk fa la bande des filaos yéen xam nga la mooy utilité filaos yi filaos yi ñooy tax ba géej gi du mën a ñëw lekk suñu suuf ba ñëw li xew ay Japon xew yeneen dëkk mooy genre tsunami yooyu géej gi ñëw di dugg ci ay dëkk parce que filaos yi ñooy téye géej gi le lac rose parlons-en lu tax lac bi rosetul parce que dañoo commencé di jaay foofu di gas foofu di dindi filaos yi géej gi léegi day ñëw jaar ci suufu ndox bi comme que amatul lu koy téye di jaxasoog lac bi pollution beeg ak géej bi ñëw di infiltré ci lac bi moo tax ba lac bi nekk tout rose mais yooyu état bés bu si jógee ñun ñëpp ñoo ci war a taxaw képp ku si génn di wax yeneen waxu tappale la c'est réglementé bañ nañ ko c'est tellement bien réglementé que étranger laa wax de étranger sax amul sañ-sañu jënd terrain wala kër benn état du ko def jaay la kër si sama littoral parce que état danaan tout le temps man bés mu nekkee en conflit ak dëkk boobu ak citoyen dëkk bi nga xam dafa ñëw jënd sama géej ñooñu mën nañu jaare ci géej dugg sama dëkk te duñ ko yëg moo tax c'est tellement bien réglementé que dans un état du ñu jaay am na que ce soit au Sénégal en France aux États-Unis am na zone yoo xam ne loo nekk milliardaire loo bëri alal y a des zones état du ko jaay je vais vous donner l'exemple de la France sur les Champs-Élysées benn instant chinois yi dañoo commencé di jënd des ay appartements ay kër ci champs yi mais c'était sous Sarkozy moo arrêté loolu moo ne non fii c'est tellement stratégique que du ñu permettre étrangers yi ñëw jënd ko ba moom ko donc c'est une mesure boo xam ne na ci Sénégalais yëpp jàpp et qu'importe les conséquences parce que ñoom bu ñu koy jël di ko saaxee mais ñoom xalaatuñ ñoo ils ont pas pensé à nous ils ont pas pensé aux femmes enceintes yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi amuñu maternité seen doom yi di tambal mbaalu les pères de famille yi nga xam ne amuñu dara ci réew mi di tambal mbaalu ñoom ñuy lekk suñu alal di ko noncé di ñu kokkali ils ont pas pensé à nous donc bés bu ñu jëlaat suñu dëkk di ko defaraat il faut penser à personne sans état d'âme moi j'appelle le président le premier ministre bu kenn am benn état d'âme parce que ñoom bu ñu koy def amuñu benn état d'âme et bu kenn génn naan waaw xam nga ñu fa ñëw jënd nag waaw ñu fa ñëw lii nag mais nit soo jënd da ngay renseigner wu d'abord nga xam fi ngay jënd lan la li ngay tabax lan la parce que ku renseigner wu woon ñëw ñu lay jaay ci littoral yow soo renseigner wu woon fi nga war a renseigner dañ leen ne bul jënd mukk ci littoral parce que état du ko jaay état bàyyi la fay defal te ñan la fay état defal bàyyi mooy restaurant mooy hôtel mooy parc d'attraction loo xam ne dafa am utilité publique day créer emploi te état dana naan boo koy tabax yow tabax ko tabax bu woyof parce que dama koy soxla un jour te bés mu koy toj si warul jafe toj ji donc c'était juste ça pour résumer un peu la situation du littoral où j'appelle tous les Sénégalais de tout bord à soutenir lii nga xam ne mesures yu importantes yi nga xam ne ñun suñu nguur gi da ko jël parce que lii mooy réew mais partout dans le monde tu vas en Côte d'Ivoire mais da ngay jaar ci lagune bi te émerveillé tu vas à Rabat da ngay jaar ci Conakry te émerveillé da ngay dégg les rappeurs américains di woy Long Beach City boobu nga ñu woy littoral la benn corniche boo xam ne dafa nekk en Californie dëkk bu nekk da ngay ndamoo yow loolu parce que loolu nit ñoo ko moom nit dafa soxla di noyyi di féex l'être humain a besoin d'un espace où foo xam ne dafay dem réfugié wu nga toog fa fàtte say soucis et géej mooy remède bu gën a yomb pour nga toog jàkkaarloo ak moom mu vider ta tête complètement donc bu fi kenn layam yi et l'autre chose que je vais en terminer j'avais dit ça récemment à Pastef n'ayez pas honte de diriger le pays le président est dans sa logique il y a des postes yoo xam ne dañu bëgg a dellu si à l'orthodoxie républicaine ministère des forces armées ministère de l'intérieur ministère de l'économie et des finances ñu ne duñ ko joxati ay woy politique ñuy foowee suñu réew di ko politiquer ça gis nañu le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci yoon boobu le premier ministre Ousmane Sonko mi ngi ci yoon boobu maintenant pour tout ce qui est direction il y a certains postes oui on peut faire des appels à la candidature mais il y a d'autres t'as pas besoin de faire appel à la candidature parce que t'as toutes les qualifications requises yoo xam ne ay nit am nañ ko sa biir parti mais pourquoi se priver de diriger ce pays? Et maintenant, il y a un peu de méchanceté dans tout ce que l'on dit. Il y a un tout petit peu de méchanceté. Parce que forcément, tu es dans une direction, mais forcément, oui, tu as des avantages. Mais c'est comme ça, en fait. Macron, il a des avantages. Mais Macron, est-ce que vous me dites que France, non, ce n'est que le président d'un avantage. Non, les gens, ils regardent pas ça. Les gens, ils regardent qu'est-ce que tu vas nous apporter. Qu'est-ce que, tel poste, qu'est-ce que tu vas apporter à l'économie de ce pays.
le président Ousmane Sonko bu mu ne dafa bëgg a jël réew mi est-ce que nit yi jug nañu ne ah non président Ousmane Sonko dafa bëgg a jël réew mi ah président Bassirou Diomaye Faye finalement na def candidat mais est-ce que président Bassirou Diomaye Faye bés bu nekkee candidat est-ce que doo am ay avantages oui il aura des avantages c'est comme ça donc loolu soo koy jéem di ko xaw a nii sax il y a trop de méchanceté et ça sert à rien parce que nous on a besoin de compétences on a besoin de gens yu compétents ñëw gérer suñu réew ñun suñu économie na avance loolu lañu soxla après comment ils vont suñu et nous c'est à Pastef qu'on demandera qu'on réclamera des comptes. Parce que si, ñoom, sur le temps dont tu optiques, non, si on fait ça parce que Sénégalais, mais yo, ni de critiquer. Mais yo, ils ne vous ont jamais aimé et ils ne voudront jamais yen am dam tireoumi. Vous avez des comptes à rendre au peuple sénégalais. Il faut que le savoir va passer. Vous avez des comptes, mes comptes à rendre au peuple sénégalais. Maintenant, je suis vraiment satisfait si le fait que Pastef commence à aimer. Attends. Nous faisons de la politique. Et quand tu veux un ben programme, dérouler quoi. Mais programme, il faut faire de la politique pour pouvoir dérouler ce programme. Il faut d'abord être élu pour pouvoir faire ce programme. Et c'est ce que le président Bassirou Diomaye Faye fait. Élu, moi, programme. Tout le monde est d'accord. Il y aura les municipales, il y aura les législatives. Donc, si nous voulons talk, bon, qu'est-ce qu'on va faire? Parce que bon, on a peur des critiques. Mais comme on a critiqué, c'est le truc que Bassirou Fofana, il a créé VAR Info. Bachir, je te salue au passage. Mais Bassirou Fofana, quelle crédibilité il a? Pour Sénégalais déglu ko Bachir day fekkutu instant yi nii day fekkutu rek day fekkutu je le vois batifolé parce que voilà il est en train de dernier souffle am lay joxe en fait parce que il ne peut plus jamais se relever en fait parce que nit ki duñ la déglooti donc c'est voilà limite bro je sais pas qu'est-ce qui te prend mais voilà dellu si parce que c'est fini tous les Sénégalais accompagneront ce projet ba mu aboutir kooku moom ala kulli yàlla kooku moom mënoo leen ci dara donc moi je dis encore félicitations à Pastef. Toutes les nouvelles nominations, nous les déglou parce que nous attendons des résultats. Et nous réclamerons des résultats. Mais, il y a un diriger Réumi. Vous avez toutes les qualifications requises pour diriger ce pays. Il y a des gens, bon, ils critiquent parce que bon, ils veulent juste montrer que, bon, au moins moi je critique ça, ça au conscience, ça frise l'idiotie en fait. C'est des gens, voilà, ils sont même pas écoutés, ils sont même pas suivis. Bon, c'est des gens qui se réveillent, qui ne trouvent aucun sens. C'est Ndundu. Bon, si je dis ça, peut-être que je vais attirer l'attention sur moi. Souvent, c'est des gens comme ça, voilà, bon, Ben Bachir Fofana, bon, il est là, bon, voilà, bon, tout, allusion, bon, tout ça, c'est foutu. Donc, il fait juste genre, que bon, je suis encore là, alors que, bah, tu ne pourras plus jamais te relever, Bachir. Mais, je peux mettre ma main sur le Coran. Que tu ne seras plus jamais écouté dans ce pays. D'ailleurs, tu n'as jamais été écouté. Nous l'avons vite fait, peut-être sur les réseaux sociaux. Et une fois, je te l'avais dit, liberté binga am de critiquer Sonko, bah, moi, je prendrai la même liberté de les critiquer. Hein. Et puis, ça n'empêche pas qu'on restera de bons amis. Donc, le règle, la wax ci vidéo bi, ñu ngi tub bu baax di jégalu, di encore gën a soññ suñu président de la République Bassirou Diomaye Faye, gën a soññ le premier ministre Ousmane Sonko, ñu gën a nekk ci li ñu ne. Ñun ñoom fu ñu jëm ñun gis nañ ko te xam nañ ñoom fu baax la ñu jëm on le sait on le voit on le sent bés bu amee lu ñu neexul aussi dinañ ko wax mais moi ça me tenait mais personnellement à cœur que le Pastef dirige ce pays que le Pastef n'est pas honte de diriger ce pays après les autres qui critiquent di ñooñu baleen foofu comme ni mu ko waxee keroog ku kontaanul sa waay fait comme les patriotes avaient fait il faut aller s'exiler suuf sa yàlla gi yaatu na nit moom foo dëkk moom te président Sonko du mën a nekk sa premier ministre Bassirou Diomaye Faye nommé président yàlla soixante yaatu na va où tu veux en fait va où tu veux parce que nous ce pays bi nga xam ne tey moom la ñu gis muy dox mais ñun lii lañ doon xaar ñun lii lañ doon wër waa Pastef doxal leen et nous serons là man je vous l'ai dit une fois yéen waa Pastef man Moustapha Niang man doole ma gën a gore je me suis fait la promesse que sama dund gii dinaa ko consacrer à défendre le projet de Pastef naa ko consacré yàlla xawma ba kañ la may sama bakken bii di noyyi mais doo leen ma gën a gore parce que moi j'ai vu personnellement tous les sacrifices que vous avez fait pour ce pays seen njub seen honnêteté seen probité ñun gis ñu duñu ay dof te gënoo leen ñu yeewu donc le fait que gënoo leen yeewu moo ñu mën a permettre ñu xam ne fi ngeen teg seen tànk foofu la donc mi ngi noonu gars yi je souhaite à tout le monde un excellent dimanche asalaamaaleykum